TV Salia Vision ak Sénégal Info ginnaaw bu ma leen kontaanee ni ma koy defee à chaque fois di leen safoo di leen damoo di leen tiitaroo tey ñu ngi fii fan Kër Mbaye Fall seet si fi champion bi nga xamante ni moom moo war a bëre le 10 février le 10 février journée ki nga xamante ni mooy Mor Diouf fii production nee naa la su yëngatoo dëkk bi yëngu su yëngatoo arène nationale yëngu ndax kooku mooy borom bis yi kooku mooy borom événement yi mbër maa ngi lay nuyu di la ziar. maa lay fay soxna si ginnaaw ma ñu sant yàlla julli ci sant suñu ñaari waajur di sant waa Kër Mbaye Fall yëpp di nuyu ñu fa fekk mooy suma grand yi di nuyu waa garage bi yëpp gis naa seen taxawaay gis naa niñ ma jàppale ñoom ñëpp maa leen nuyu di nuyu sama mag Ilo ak suma mag doomu Kër Mbaye Fall ak Khalifa ak yeneen champion yi fi nekk yëpp ak suma mag Gori maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal ndam ci combat bi di nuyu sama yeneen mag yëpp ay Karbase ay Ibo mu ndaw maa leen nuyu bu baax laay Birisili numéro 1 numéro 2 maa leen nuyu bu baax Sakaba maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu mbëru Kër Mbaye Fall yëpp di ñaanal bébé Ama ndam tamit di ko ñaanal caatu bambara tamit maa leen ñaanal ndam ñoom ñëpp maa leen nuyu gaay yëpp di nuyu gaay yëpp di leen sant di leen gërëm bu baax a baax di kontaan nag ci émission bi ngeen ma ñëw pour defal ma ko fii si garage bi fii nga xam ne fii laay liggéeyee mooy loolu gaay yi dañ may taxaw di ma jàppale bu baax a baax di laaj. Aïcha ginnaaw buñ nuyontee ak mbokk internet yi ba pare lan moo indi xale mbër. waaw nekk benn xale rek dëkk ci koñ bi fekk su may mag di bëre ku ci mel ne Ilo mi ak Xalifa mii nii ak suma mag bébé Balla ak ñoom Gori ñoom ñëpp dama leen fekk ñuy bëre may nekk lu ndaw ak doomu Kër Mbaye Fall nekk lu ndaw di leen toogal ci mbukaay di ànd ak ñoom mbapat fu ñu dem ma ànd fa ak ñoom dem di bërantu ay mbapatu xale ñu lay tegal ay biskereem ay meew ay warga ak suukar di bërantu lool ba bëre bi nekk ci man mais nag dama judd fekk su may mag di bëre bi forme ma ko dafa nekk ci man waaw. mu nekk passion bu xew est-ce que dëggal nga ci sa bopp ba keroog roi des arènes. waaw incha allah bu neexee yàlla bilaay dinaa ko nekk de bu neexee yàlla moom. waaw mbapat na. waxuma mbapat for ay xaw ma ataaya ak suukar de mbapat nga dugg mbapat daje xale. waaw dugg naa mbapat. waaw bëri naa ay grand mbaaw ay petit mbaaw dem naa ay tëngeej doon fa bëre waaw bëri naa daal. lan ngay fàttaliku ci làmb li nga xamante ni moom nga jot a passé te heure bu ñëwaatee rek sa xel da ciy dem nga fàttaliku mu neex la wala nga fàttaliku mu naqari. waaw man moom lu ma gën a neex ci làmb mooy benn jour dama dem benn tournoi quoi ma ànd ak sama boo yëpp ñu daan leen jël moon décision bëre sax ma ngeem bu bëre yàlla suturaal ma dem ba demi final ñu daan waaw loolu ma gën a neex waaw loolu ma gën a neex quoi waaw. Aïcha nga jëm ci bés nga jëm ci le 10 février war see daje xale bu doy waar xale bu mën a bëree lan mooy choix du combat bi. waaw combat bi dañuy waaj rek ànd ak suñu mbokk ànd ak sumay mag ak sumay am di jàmm waaj bu baax a baax. waaw dama koo teg ne mun naa kaa daan rek est-ce que xam nga ko. waaw xam naa ko bu baax. seeraan naa ay combat am waaw. non ragaluma loolu man su ma ragalee damay tooñ. bàyyi maag su ma ragalee damay tooñ dama ne est-ce que xam nga xale bi nga jël bu baax. xam naa ko bu baax a baax de biñ si àggee dinañ xam ne xam naa ko bu baax. waaw comme waaj rek nekk ci li ma war a nekk rek ànd ak samay mbokk bu baax a baax li ñu war a def ñu def ko nekk ci mooy loolu waaw. non ragaluma ko ndax dama koy jëli incha allah ñëw incha allah dama koy jëli li ma fa moom laa jëli rek. est-ce que ki nga fa fekk dina la ko jox. waaw ma ko joxul ma jël ak sama doole rek waaw. nga jël ak sa doole mel ni yow da nga kaa ëpp doole dafa mel ni li lay fekk arène nationale da nga kaa oyofal. non oyofaluma ko de oyofaluma ko de mais li may teg ma koy tegoo damaa jàpp ne su ma ko jàppee rek mu jeex. ñaata séance d'entraînement. waaw man maa ngi def 3 nag 3 séances. moom nga ko bëgg a yel. noonu laa ko bëgg a yel. waaw du sérieux problème. sérieux problème la am. moom nga ko bëgg a yel. waaw. fan nga toll ci wàllu mobilisation. parce que da nga see bokk ak journée xale yu mën a mobiliser xale yu mën làmb fan nga toll cadre mobilisation. waaw ñoo ngi waaj moom ñoo ngi waaj bu baax a baax ak suma gars yi mafia Margo bi ñoo ngi waaj mafia Bia Fara bi ak mafia Wiisi bi ñoom ñëpp a ngi waaj ak waa garage bi gars yi yëpp ngi waaj ak waa Kër Mbaye Fall ak kamb gi ma dëkk ñoom ñëpp a ngi waaj tamit waa Tool Dias waa Ridis waa assurance
ñëpp a ngi waaj bu baax a baax. a ngi waaj bu baax. nga jóge fi sa dernière sortie ameel bor ñi nga xamante ne ñooy waa Kër Mbaye Fall tey ñoom ñu toog di xaar ana lan lañ mën a xaar ci ñu waaj. waaw li ma leen wax daal bu bis baa incha allah li ma ci war a def yëpp naa ko def damay ñaan suñu borom suturaal ma may ma ndam rek waaw. waaw bor bi moom incha allah rabi dama leen ko bëgg a fay ba wisaale leen ko wis. fay ba wisaale leen. waaw. yomb na de ni nga ko waxee. non nga yombul de. yombul de maa ko fa am incha allah bu neexee yàlla. ayca ñu fekk la fii nii sa bërëbu liggéeykaay comme ni nga ko waxee lan ngay wax waa garage. waaw waa garage moom yàgg nañ see jàpp bu baax a baax mais dama leen ci woo ñu gën see jàpp ku ci mel ne chef de garage bi Amadou Diallo Daouda Cissé Mass Ndiaye maa leen ci woo ñu jàpp si bu baax a baax ak suma yeneen gànnaay ñoom dañ siy jàpp bu baax a baax sama gaay su ma limee rek damay juum quoi waaw di ñoom sama gaay ñoom Omar Sey sama mag yi ñoo ngi ciy jàpp bu baax a baax ay ñoom xalifa yi dañ siy jàpp bu baax a baax gaay dañ siy jàpp bu baax ak suma mag Ilo moom seeraanuma benn yoon mu ngi siy jàpp di ma woo naa ma defal nii ak doomu Kër Mbaye Fall suma mag tamit dañ siy jàpp xam nañ ne man xale laa sama xel matul mais dañ may comprendre di ma teg ci axe naan ma doxal ni ak suma mag góori ak suma mag Madiang waaw ñoom gars yi dañ may taxaw bu baax ak Karbasé tamit suma waay la suma xarit la ñoom dañ siy jàpp ak bébé Jackson donc may taxaw ci entraînement yi may ñu ma jàmm may ñu ma salaam mais gis naa li ñuy daj ci man xam naa liñ ma bëggal mais damay ñaan suñu borom suturaal ñu rek kàttanal ñu ba liñ bëgg ci man suñu borom def ko muy ndam ndax bu ma amee ndam rek ñoom ñëpp seen ndam la waaw. foofu laay ñëwaatee ak yow. mbër nuyu naa la ziar. maa lay fay soxna bi. ci doone ba am nga jàmm. sant nañu bu baax a baax alhamdulilah. tey ñu fekk leen fii ci garage Kër Mbaye Fall jël si seen champion bi mu am bés est-ce que xam ngeen xale bi. waa xam bi sax amul solo li gën a wóor mooy yow li ngay liggéey di ko yóbbu làmb ji mais xam mbër mi lu mu mën a loolu xajul si combat benn combat kenn mënu xam nit ki lu mu mën a dëgg-dëgg nit mën naa mën a fort bi ñëw bu ko sax utiliser làmb ji ñu daan ko mu ñëw moo tax amul importance pour ñu xam ko sax ni waaw dajeeg xale bu mën a bëri tamit waaw dajeeg xale boo xamante ni su yokkee liggéeyam tuuti moroom mu bëreel dana la daal waaw parce que xale la te macha allah taay baa ngi fi te ragalul kon bu yokkee tuuti rek moroomam bu mu dajeel laa la wax dana la daan te loolu mu suñ kanam léegi incha allah dañ ko gis te le 10 lay commencé combat bi mu amoon jàllale woon noonu rek. force la li ñu war a def ñun dañ koy def kooku du tee mu xale bi def ko parce que kii dafa am lu ñu bëgg si moom te moom xam na ko ñun xam nañ ko am na luñ ko wax duñ ko jay duñ ko nax suñu rakk la sa rakk ke doo ko jay doo ko nax da ngay xam li ne si moom nga pousse ko mu dem te ñun leer nañu fuñ ko poussé mu dem kon nag le 10 amuñu luñ bu moom bu mu xel ñaar bu mu tiit na tëdd nelaw dalal xelam bu baax te xam dana bëre dana daan incha allah waaw. ay jëm bër kaay nii ñu waxtaane ko. waaye sant ñoo ngi lay sant bu baax. am nga jàmm bu baax. jàmm bu baax. ayca ngeen nekk di waaj le 10 février ayca ba tey bërkaay ni ñu nekk di waaj le 10 février ngeen am ci combat bu doy waar looy dolli sax. waaw di waayal la di ko wax ndaw la te xam nga ñoo ngi si ginnaawam ñun ñëpp te ñun ndam la ñuy ñaan ndamam suñu ndam la moo tax combat bi lu mu laaj nañ koy def booy bi nag xaar rek mënuñoo magum de xam nañ ko bu baax non ñun lu ñu indi mooy liggéey lu wóor te bu ñëwee la 10 incha allah dinañ ko wane. mais mu am ci lu mu jugee tey nee naa la mu amaat xale bu doy waar kon li ko fay xaar est-ce que xam nga. non lu wér si lee mu jugee nag te am nu mu fa demee woon xam nga loolu jàll na mais lu ne si kalam ma ñuy ñaan yàlla xam nga mu doon loo xam ne lu gën lay doon si ñun doon ay ndami ndam boobu yéemuñu sax amaana mën nañoo jiitu si làmb affaire yooyu noonu
xam nga mais mënuñoo magum non non yàlla xam na loolu. lan ngeen def waaj mobilisation. waaw lu doy waar boo yaa ngi nii am na ñoo xam ne sax mooy loolu teewuñu mais ñoo ngi waaj lu garaaw di ñaan yàlla Kër Mbaye Fall ñëpp jug jàppale seen doom parce que kii bu amee ndam waa Kër Mbaye Fall yëpp la xam nga te ñun dañoo dëkk si gox boo xam ne xam nga rek champion dafa war a génn xam nga te gars ñoo yaakaar si ñun yaakaar boobu nag lenn la mooy ñu jàppale ñu si lépp laa ma dafa metti nañ ñu ñëw teg ñu loxo xam nga jàppale gars yi ñu dem esat jënd ticket yeeg bolog yeeg yëpp xam nga bu ñëwee ma bëgg naa la dis moom bu ñëwee da nga xam ne waa Kër Mbaye Fall ñëw nañ voilà lu leer. ay ca mbër koy oo. waaw maa ngi woo Abdou Karim Sall mu jàpp si bu baax a baax di woo Badou Tailleur maa ngi koy woo mu jàpp si ak sama mag Jibendir maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax maa ngi woo tamit Cheikh Dieng mu jàpp si waaw di woo Ousseynou auto école nag maa ngi koy woo taalibe Serigne Saliou boobu maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax yàgg na say jàpp mu gën say jàpp bi dama bëgg mu taxaw si ndax combat bi dafa ma ñor quoi bilaay mooy loolu bilaay maa ngi woo gars yi ñu jàpp si waa Kër Mbaye Fall maa leen woo bu baax a baax ñu jàpp si ak waa garage bi ak suma gars yi maa leen woo maa ngi woo grand Lamine transitaire maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax maa ngi woo grand Ndiaga mu jàpp si ak grand Aline Sow maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax di woo nag maa ngi woo ñëpp di woo ñëpp ñu jàpp si di woo grand Matar maa ngi koy woo grand Matar électricien maa ngi koy woo bu baax a baax maa ngi woo sama grand Bala Fall maa ngi koy woo bu baax a baax di woo grand Ndiaga maa ngi koy woo bu baax a baax di woo sama gaay di woo sama waa garage yëpp maa leen woo ñu taxaw ma ak suma booy yi nga xam ne seen i 100 francs ak seen i 200 la ñuy dajale di ma ko jox di si jàpp gis nga ñi àndal ñi nekk sama ginnaaw yëpp ñii samay jarbaat la ñii samay rakk la ñii samay doomu mag la fii famille lañu quoi ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw di woo gaa yëpp nag waaw maa ngi sant nag ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di woo waa Fimela maa leen woo ñu jàpp si bu baax a baax suma tons Moussa maa ngi koy woo mu jàpp si maa ngi koy woo bu baax a baax di woo waa Ndios moon maa leen woo ak waa Njagañaaw maa leen woo bu baax a baax di woo waa Jon Waar maa leen woo bu baax a baax ñoom grand am di maa leen woo ñu jàpp si bu baax a baax di sàkku ñaan si ñoom di sant nag ñi may ñaan ñëpp maa leen di sant di leen wax ñu jàpp si bu baax a baax ñaan yi di sant nag Baxayda maa ngi koy sant bu baax a baax kooku suma sëriñ la Sërif Baxayda maa ngi koy sant bu baax a baax di wax ne ñaani ñëw nañ mais mu gën a yokk di woo grand Ndiaye Sow mu jàpp si moom jàpp ci bee yi dama bëgg bu jàpp si bee yi maa ngi woo suma grand Ndiaye Sow maa ngi koy waat bu baax a baax mu jàpp si bee yi jàpp ci kaar yi waaw di woowaale Ale Samba maa ngi koy woo bu baax a baax grand Ale Samba mu jàpp ci bee yi jàpp ci kaar yi waaw maa ngi Pape Sadio grand Pape Sadio mu jàpp si waaw grand Pape Sadio maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax ak grand Mbaye Ñaan maa ngi koy woo mu jàpp si bu baax a baax maa leen woo di wax nag di woowaat Jibendir maa ngi koy woo bu baax a baax moom yàgg na say jàpp damay ñaan mu gën say jàpp ak Cheikh Dieng ak Badou taalibe borom daaru bi maa ngi koy woo mu jàpp si di woowaat chef de garage yi nag ñu jàpp si bu baax a baax ak sama booy yi may àndal maa leen sant ñoom ñëpp di leen gërëm ndax sonal naa leen torop bilaay sonal naa booy yi may àndal yëpp bilaay mais maa leen ko sañ a def nag maa ngi sant ku ci mel ne Aba maa ngi moom ñooy ànd guddeeg bëccëg ak Petit maa ngi koy sant bu baax a baax di sant suma mag yi maa leen di sant aw ma seen fay ak suma mag ma denk kooku suma deret la bilaay walaay taalaay moo tax su ma ko gisee lu ma doon def benn dama koy def fukk ndax dama xam li nekk ci moom su ma bëre su ma ko mënee moom dajee jouer rôle bu bari ndax ñii nii ñooñu wan yoon bilaay woo mafia Biya Fara bi maa ngi leen waat bu baax a baax ñu jàpp si mafia Biya Fara bi maa ngi leen woo bu baax a baax mafia Margo bi maa ngi leen woo mafia Wiisi bi maa ngi woo mafia yi nekk Kër Mbaye Fall yëpp ñu jàpp si taxawu seen doom di sant nag suma benn mag muy Moussa maa ngi koy sant bu baax a baax di sant sumay mag yu jigéen yi ma bàyyi kër ga aw ma seen fay maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm aw ma seen fay suma mag yu jigéen yi quoi di sant nag suma benn yaay ju baax ñu koy wax ñaame maa ngi koy sant mais nag maa ngi sant bu baax a baax sama yaay Umbay maa ngi koy sant ak yaay Mbenn ñooñu sumay magu yaay lañ maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di sant tamit maa ngi sant soxna maa ngi koy sant bu baax kooku suma yaay la su ma limee daal damay juum quoi voilà billaay jàpp nañ ma taxawu nañ ma sama adversaire dama koy wax mu waaj lu mu mën a waaj na ko waaj
billaay am na loo xam ne billaay walaay dootu ko defari lekk na avance boo xam ne ba ko rek muy sàngoo suuf dootu ko fàtte maa ko gën a xootee ko fuuf waaw. lekk na lan. lekk na avance boo xam ne ba ko rek muy sàngoo suuf du ko fàtte billaay maa gën a xootee ko billaay maa gën a xootee ko lamba waxul dëgg rek mais fi ma juddoo fii nii barki Serigne Touba Mbacke instant yi waroon nañu am Balla Gaye wala Modou Lo wala Boy Niang 2 waroon nañ koo am fii nii billaay mais lamb moo waxul dëgg quoi billaay mais incha allah dina wax dëgg man bëre jaaxaluma man dama toog di gis xeetu bëre yoo xam ne yu amul fenn da nga koy gis fii nii billaay moo sama grand bi li mu la expliqué dégg nga ko su ma yokkee li may def tuuti su ma morom nu mu mën wax na dëgg dafa wax lu leer nañ dafa wax li nekk ci man billaay walaay damaa mën a bëre tagguma sama bopp mais damaa mën a bëre bi nekk ci man sax defaguma ko billaay ndax damay demee sama sañ-sañ ak sama doole mais dama koy wax ne arbitre bu sifflé fu mu taxaw naa ko fekk bu neexee yàlla billaay. ayca loolu lañ leen indiloon fii ci kër Mbaye Fall ak Xalin Mbër nee naa la foofu laay jaaree di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp waaye noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi yàlla na leen yàlla ubbi delloo leen fi ñu nekkoon di ko ñaanal suñu woy daw lii di leen ñaanal yàlla na leen yàlla xaaree aljana maa ngi kontaane ñëpp di bëgge ñëpp di leen joxaat rek yaa ko fa am acca waaw mooy sama yenn grand yoo xam ne dañoo caabi da leen féete ginnaaw ku ci mel ne grand Malick wan maa ngi koy ñaan suñu borom tegal ko natt bi ak grand njaatige maa ngi koy ñaanal suñu borom tegal ko natt bi ak ñi fa nekk yëpp dëkk Kër Mbaye Fall maa ngi ñaanal suñu borom jëlee leen fa ak booy yu ndaw yi fa nekk mooy booy Ibo yi maa ngi ñaan suñu borom génne leen fa quoi bilaay mais maa ngi ñaanal tamit booy dawlu yi maa leen di ñaanal bu baax suñu borom yërëm leen di xare àjjana di ko tàmbalee suma yaay bi ma jur ak suma papa ak suma yaay Fat Diallo maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ak suma papa Ndongo Diop maa ngi ñaan suñu borom yërëm leen di xare àjjana ak suma ndijaay Alaaji maa ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko xare ko àjjana di ñaanal way dawlu yëpp suñu borom yërëm leen di xare leen àjjana billaay ayca